doon def comme da nga am émission buñ la doon jël. ngay wax ni nga mën a kii léegi tey dama la jox comme kii di Sadio Mané. la ma lay ñëwoon exemple mu comme ni nga defaloon Ousseynou Ly. indi ko Sadio Mané defal na Sénégal loo xam ne que maanaam jukkal ko rek lan man ak ñaanal ko. yàlla gën a barkeel dundam bu baax li ci kanam. mu mel ne kuy soog a tàmbali nag. léegi boo mënoon def lu baax ci moom jël turam. turu yaayam. lu mel noonu bu mën di doon yëpp. waxal ko loo xam ne lii bu ko defee. dina baax ci carrière am bu baax mu gën a baax ci Sénégal lan ngay def. waaw xam nga Sadio Mané. am na ginnaaw ba pare. am na ginnaaw ba pare. kenn dugg ci internet bi léegi xool yaayu Sadio Mané nu mu tudd. waaw léegi. Sadio Mané. non am na xam nga moom dèjà am na ginnaaw ndax parce que. waaw. yàlla dina ko dimbali. dina ko dimbali. ba adduna bi yëpp xam ko. waaw te yàlla dina ko dimbali ba ci Ballon d'Or ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën na ko. ci internet bi léegi gis naa tamit yéene naa Sadio Mané. Sadio Mané yaayam Sato Touré. Sato Touré la tuddoo. ñu wan ko léegi jëlal. Sadio Mané waaw léegi. nga jëlal téléphone. waaw nga jël téléphone bi. man daara ja laa jógee mais léeg-léeg bu ma calculé damay jum moo tax. mooy loolu. ngeen abonné Tektal TV bés bu ruus bés cloche bi émission bu am ngeen am ko abonné nag du force comme neex nga abonné comme neex nga bañ a abonné. ñun àdduna lu bëgg. léegi Sadio Mané. Sadio Mané. Sadio Mané tudd amul leneen lu ci bokk de. Sadio Mané la nga tudd ah. Sadio Mané. Sadio Mané. nga ne yaayam. Lamine Touré yaayam Satou Touré Satou Touré. non. Satou Touré. Sadio Mané ñu ngi jégalu dugg ci internet bi xool sa yaay. yàlla na fi yàgg tëwër ah. Touré. SA. waaw léegi. lépp da ngay jël 400 non 4966. 4966. waaw léegi nga moyee ci 12. Lamine Touré dégg nga. après nga diviser par 4 par 3. kiin bis nuyu nañ ko. waaw léegi daf lay jox 1651. 1651. moom la lay jox. léegi 1651 la ñuy jël am na ay kii kasra yu ci nekk. léegi 1600 la ñuy jël. 1600. 1651 nga may teelu noonu. 1651. waaw. Sadio Mané instant bii yow la ñuy defaral lu baax ci yow ci say mbir al akim borom sarax yi moo tiim table bi mi ngi bind Tektal TV la nekk di bind nii. Tektal TV nag ñun yoruñu benn caméra ay caméra nuy wër. 1600 la 51. 1651. 52. sëriñ bu mu neex nag mën nga commencé toppandoo di wut sa tablano waaw. al akim borom sarax yi. 50 nuyu nañ sëñ Fallou Mbacke Diop. 55. 55. Sadio Mané yokkal télé bu baax a baax. nga moytu nag boo indi entraînement te ñoom Van Dijk bul farak ñoom Salah bul farak moom. kon joueurs yi du leen coupe du monde sax bu ñuy entraîné dañ leen a war a ber à côté waruñoo farak ñi dem coupe du monde. Van Dijk moytu ko de. 58 59. spécial Sadio Mané sur Tektal TV ay mbiram al akim borom sarax yi di ko defal listixaar boo xam ne ko fayu ci dara ñu dugg ci internet bi xool turu yaayam joxe turu Sadio Mané bu dee tur bi am na lu ca bokk nag ump nañu. léegi. waaw. pare nañ ci xaatim bi. pare nañ ci xaatim bi kan la. mooy Sadio Mané ak yaayam. waaw. léegi tey jii. waaw jëlal sa téléphone. jëlal sa téléphone bàyyi ma Samba Diop ak Petit Sow ak docteur Wade ngeen bindal. léegi bu njëkk ba jàppoon nga ko. 1651. bu njëkk ba. waaw 4996. 4966 waaw. 4966. léegi waaw Mané. léegi yow jëlal 1656 waaw. 1600. 56. nga plus ci 1658. 1656 nga plus ci 1658. waaw nga plus ci 1652. plus 1652. ndax lay joxaat lan 4966. 4966 nga gis ne xaatim bi damul. waaw. même côté boo ci jël. waaw noonu la lay jox. loolu la jox waaw. nga gis ne lii. tey jii bu fekkee raw la muy soxla mooy. comme Sadio Mané droitier la. droitier la waaw. bu fekkee bu ko neexoon tamit du gauche bi moo ko. waaw mais droitier bi li muy ëpp droitier bi. ak mbëkk bopp bi. moo ëpp lu muy dugal. waaw. mbëkk yi day mbëkk des fois mu dugal. mais droitier bi moo gën a am solo. droitier léegi droitier bi la ñuy jël.
léegi moom droitier Sadio Mané ci wolof mooy ndeyjoor bi. waaw ndeyjoor. abonné leen Tektal TV Sadio Mané gërëm nañ Babis ca Cemax ak ñi yoroon laser yi tamit gërëm nañ leen ministre Matar Ba gërëm nañ ko Sadio Mané M3 ci Instagram bi mooy Lamine Touré mbokki Sadio Mané léegi gisoo kii baa ngi nii. kii lu mu tudd man. tan xasa yaayilu. waaw tan xasa yaayilu. léegi boo xoolee sarax bi. waaw sarax bi. moom ay mbokkam xëy na ñu ngi ko koy defal. ay mbokkam Sadio Mané ngeen bàgg xel bu baax a tan xasa yaayilu. waaw mooy rawxaan bi. rawxaanu Sadio Mané. waaw bii moom kon mu koy wér. gis nga noo jërul mu koy wér. parce que sarax bi rek moo am solo. sarax bi moo am solo. tàndarma lay doon. tàndarma Sadio Mané dégg nga alaki mu ne sa sarax tàndarma la. gis nga bu fekkee da koo bëgg di def. da ko bëgg di def. mën na koy génne di ko jox ay xale. di ko jox ay xale. ay mbokkam sax mën nañu ko def. xale Angleterre yi bu leen saraxee tàndarma ñoo xam. non mbokkam ñi nekk Casamance. mën nañu ko def mbokkam yi. waaw. ñi nekk Casamance mën nañu ko def. ñaata lu toll ci tàndarma ci ñaata. 1659 lay doon. 1659 tàndarma. waaw mu sarax koy xale. ay xale waaw loolu lay def bu fekkee ni dafa bëgg nekk meilleur buteur. meilleur buteur. championnat Angleterre. bu fekkee dafa bëgg fees ba àdduna bi yëpp xam ko. ba àdduna bi koy xam faral di génne. parce que rawxaan kan waxaat ko ñu dégg lim bi 1659. 1659. waaw mooy ci tàndarma. tàndarma bu dijj bi wala bu tooy. tàndarma rek tàndarma rek. mu sarax koy xale. mooy tan xasa yaa ilu. tan xasa yaa ilu. waaw bu fekkee def na ko yàlla mën na ko dimbali. bu ko def ban jour jeudi wala lundi wala. n'importe quel jour. bu ko neexee chaque jour mu dëkkee ko. non bu ko neexee. chaque match rek moo ci am solo. chaque match. waaw muy xool ay xale di ko jox. match bu mu ko def yàlla dina ko dimbali donte dina am même bu néewee ba néew. benn bi dina ko am. dégg nga kon Sadio Mané ñaata 1659. 1659 ci tàndarma. waaw nga sarax koy xale di tibb rek muy tibb rek di joxe. koñ ba yëpp am. comme ko jox baax na. comme ko jox baax ay xale nag moo ci gën moo xam góor wala jigéen. mu ne ay xale góor ak jigéen. xam na ne nag doo fa nekk Liverpool di ko joxe foofu xale tubaab bi boobaa ñu ne sëñ bi waa ji lu muy def nii. nee na chaque match nga def ko ñu def ko ci suba gi balaa moo fi. même boo xoolee moom sax ay mbiram. waaw xale moo ci gën. xale moo ci xale yi ñoo ko ëpp lu koy bàyyi xel. lu koy bàyyi xel. loolu moo tax daanaka lii moo nekkoon. yaayam nag lu muy saraxe comme dox non jëlu ko moom rek maam yaayam sax mën na ko def. yaayam mën na ko def mbokkam mu yow boo nekkoon mbokkam sax mën nga ko def. bu ma nekkoon mbokkam mën naa ko def. du jar bu la neexee du jar sax mu koy yëg. mu koy yëg waaw ok. Sadio Mané waaw man baax na benn jour kon bu xewal gi gënee wàcc rek naa lay defal. yoral la benn weer rek. boo xam ne que naa jox xale yi kii. jox xale yi incha allah bu ko defee day doon meilleur buteur yëpp daal. ballon d'or mën na ci fas waale ah. léegi dëgg la ma lépp lu mu bëgg. ballon d'or bu mag bi. dëgg la ma la waaw. lépp lu mu bëgg bu ko defee yàlla suñu borom dina ko jox. jël kon Sadio Mané dégg nga al ak borom sarax yi nee na laaju la dara ñun nag dugg nañ ci seen. soxla ma sax may xamante ak moom. mi ngi noonu parce que li nga lim liggéeyal Sénégal. moo tax ñu duggal la fii defal la liggéey xewal bu baax a baax a baax a baax a baax. Mendy tam mi ngi liggéeyal Sénégal de warul am lu mel nii. Mendy waaw war na ko am. wala yaa am si non non xam nga par étape la ñu doon. par étape la ñu def. par étape la ñu def parce que kon tey daal Bamba Dieng ak Sadio Mané ñoo ci dal. waaw mais Bamba